may njëkk a nuyoo nag salaamaaleykum ak di ñaan ñun ñëpp ñu xaji Makka mel ni waa ji waaw ndax Makka ñëpp la ko ñaanal boo faree ba mel ni man it yal na nga xaji Makka rek waaw amiin waaw ñeen nit ñun nag moom ay warte ñëw bitim réew waaw xoolal ma lii rek kii moo tax tubaab yi di ñu yeb kii ñi mel ni moom ñoo tax tubaab yi yeb ni foog nga ne moo dëkk ba ci digg waa ji waxuma la njaay la sant waaye kii xam am Nigérien la xam waaye déedéet waaye déedéet fi mu ne moom fa togg ba pare xaw ma fa yàkkamti woon ba mënta lekk ndax xama fañ ko yàkkal ci indil ko yàkk bi ci terrain bi fi mu ne moom otoraay biñ ko indil yàkk gi ci indil ko supp bi le xaw ma ci digg otoraay bi le muy lekk ndax moo ko indil boppam saak boobu la tege de fa mel ni fa la lekk ba jóge mu ngoog man de jommi na waaye yenn tubaab yi nag ñoom bu ñu ñaawalee di ñu ñaawalee ne ñu nekk ñu li fa ñëpp nit ni góor góor ma doon wax ni barki salaatu fatiha xamal ne yow nga xamul yenn tubaab yi ndax yenn tubaab yi ñoom ñoo raw ku ne foog nga ne banaana bi le tubaab bi seddoo golo yi le moos lii nit dana ko de moo xanaa golo yi di ñuy joxe feebar woy wala golo ga woy golo ga ngay lekk ca banaana ba mu di ca lekk woy fay seddoo golo ga banaana ba fi mu ne tubaab yi bu ñuy seddoo golo yi banaana yi fi mu ne ñoom xam na luñ wax ni xam nañ luñ wax nit ñi mu ngo woy mu ngay lekk banaana ba àddina si de jommal na ma ñun fa am ñoo xam ne àddina si fa ñu man ba ñuy xenante suba ba jant so àddina si lu ne la ñuy def loo fi mu ne fa ñuy xenante suba ba jant bi so di sangoo suuf àddina suuf fañ koy sango ngir àddina si xool leen lii rek kii fi mu ne suuf si muy sangoo nii man xaw ma kii fa bëgg a xaru xaw ma fi mu ne kii fi mu ne ay man àddina jommal na ma walla barki salaatu fatiha man àddina ba ma jommal waaye su ma gisee ñenn ñi may fàtte su ma jomm tegi fi mu ne kii potox bi muy sangoo ka xalangu ci potoxo bee ka sangoo suuf woy te moom fa kosu nag de kostinu ba rafet di sangoo potoxo yee ka sangoo suuf hey àddina walla waaye fi mu ne kii fa dofa musiba hey barki salaatu fatiha kii fa dof woy kii dof na woy kii kum na kii moom xool ko woy àddina fi mu ne nit dana waaxu ba gis seebu buy taal nga di ca tooga ay man àddina jommal na ma góor gi moom barki salaatu fatiha góor gi waa góor gi moom góor gi fa xamee am kuyam moom yar ba kuy mi rëy mu tireen kuy mi jàngal ko kuy mi di ko mbëkk fi mu ne moom su xëyee suba ba jant so fay toog rek kuy mi di ko mbëkk gisoo ko moo koy sant mu mbëkk ko foofu ci pëdëgam loxoom mi de fa ko mbëkk ci pëdëgam loxoom ba lox pëdëg ma ñuul kuku leen ko woy yooy dana dee gi nga bu ko kuy mi mbëkkee fay naaw ba dali fale woy waajile dana dee waaye lii tax mu ràggee nii waaye fi mu ne doomu aadama njaay xam na ci ñoo xam ne fay ñeme métit te bugg métit xam ñoo xam ne nag ñemewuñ métit bu leen métit dalee duñ xam nu ñuy def ak métit wa kii nag ci ñu bugg métit ñi la bokk ba nga xam ne moom fi mu ne fa jël kuy mi le yar ko woy kay moom jaan ji dana ko rey jaan ja dana ko way sama
mu jaan ji bi mo ki yow nu jaan jàng na ko dëkkati muy jaan yi muy dëkk muy yow